dafa di ndimbal lo xamne dafa joge ci projet Parerba projet bo xamne coopération belge mo koy taxawal bir Senegal mu am ci ay zone yo xamne ñu fay liggey te ci bir département Nioro am nañ ci ñent muy commune Porokhane commune Ndramé Escal commune Kaymor Abou Medina Sabakh ñi encadré di accompagner di jappalé ñi nga xamne ñoy liggey ci mbirum mbayum soplé bi yalla défé ba mbay bi soté jam producteur yi am quantité bu am solo bo xamné jot nañ ci liggéey am ko wa yalla def ñu am ay jafé jafé pour fuñ koy jaayé té jot nañ lu may walé idi tiji nañ ko mais téwul né soplé dafa gawa yaxu le temps ko ñuko yobbu ci lu may yéne marché bo ma touré lu bari na yaxu lool motax projet bi am xalat bu rafet bi ci jëk moy duggal loxam ci ñu ñi gëna doolélé suñuy ngeel yi par rapport ak fièvre bi nu mu nekké bir Sénégal ak ni nga xamné non lañ tënké yenn njabot yi ba dem ak dik xawa jafé ba njaay xawa jafé mais loolu également ñoom limay rafetlu moy luñu duggal seen lox également ci circuit bi parce que production agricole c'est un circuit fuñ koy bayé ba fañ koy lekké amna ku nekk fo xamné sa lox mën nga fa duggal donc ñom bu fekkene accompagner ñen producteur bi koku am ay jafé jafé pour jaay wala fu mu ko jaayé ñom ñu dem jëndé ko fuñ ko bayé indil ñuko fi pour que suñu commune ku nekk mëna am lool ñu koy rafetlu li nga xamné loolu la jott waxtaan ak ñom moy fi nga xamné fofu nañ ko doon bayé muy commune mo doon lim sank ci commune yoy yëpp dinañ fa bayyi fukki ton ak juroom pour que ñu xamné fi lañ ko bayé té wa gox bobu amna li nga xamné jaglan nañ len ko yenen fukki commune ak ben bi dess yi dess dama wax né ñom ñëpp ku nekk di nga am juroomi ton ci soplé ñu sédel ko njabot yëpp lool mo ñu gënal fu mu tollu nak khairun waye xamna né juroomi ton buñ ko sédelé ci bir commune ñirul am du bari motax am ni yaakar inshallah ke liggéey bi nga xamné mom la dénk action sociale ak développement communautaire li nga xamné sax du bok ak li nga xamné mom lañu jox par exemple maire du Nioro pour gëna yaatal joxe bi rek maire du Nioro par exemple naka jox juroomi ton am yeneen juroomi ton yo xamné man ma koy jël dox ko ñi pour que ñu gën ko yaatal pour que njabar bu nekk mën gis bopam ci bir commune yi té amna yaakar que inshallah ci commune bu nekk maire dinañ ko doxale nonu pour que njabati mën gis seen bop ci ndimbali nga xamné Parerba duggal nako à travers donc Parerba la coopération belge donc si gattal lool moy li nga xamné lool lañ ci doon liñ fi dajalé di rafetlu Parerba lu fi jotta liggéey ci biir département Nioro agriculture diko jappalé ñu am liggéey bu am solo té li kay firndel moy si li ñi xamné jot nañ ko jox fi amna lu bari lo xamné fi nañ ko bayé donc amna solo ñi di xamné que département Nioro ñu fi bay soplé té lénen ak lénen xajna fi parce que amnañ ay bas fond wala ay vallée yo xamné mën nañ fi def bay té ndox ñakku fi Masha Allah.